wa barakaatuhu. toogal. qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri waqlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. ñu ngi wax di sant Serigne Saliou Mbacké di ko wax jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëfati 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 Serigne Saliou. sëñ Béthio jaamu Serigne Saliou ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal ñu ko. ñu ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu mag di xalifa sëñ Béthio di sëñ Saliou Thioune Ndigal. ñu ngi nuyu sunu baay di baay Murid Thioune di nuyu sëriñ Xaadim di nuyu sunu mag yi fi ne yëpp ak sunu rakk yi fi ne yëpp ak sunu ndey yi fi ne yëpp di soxna Mboose ak soxna Aïcha. di siyaare bu baax ci bis bii nga xam ne day bisu mbég day bisu cant ndax cant daa weesuwul nga am doom mi nga xam ni sunu borom moo koy maye du ngóora du am du man-man sunu borom mooy maye doom wax ko ci alxuraan ne wala xadd xalax naa linsaana min sulaalatin min tiinin su ma jaxal naa alaxata muddaxatan fa jaxal naa muddaxatan xisaaman fa kasaw naa xisaama laxman su ma ansax naa xalxan aqara fa tabaarakallaahu axsanul xaaliqiin wax ni man suñu borom maa sàkk doom ci lumbu deret maa sàkk doom ci man niyu bi ma ko defee ci toq man niyu nee na ma def ko muy lumbu deret bi ma ko defee muy lumbu deret ma ne ma def ko muy suux ba doon doom bu muy tagg boppam dafa wëlbatiku wax ni fa tabaarakallaahu axsanul xaaliqiin maanaam moom boppam la delloo njukkal ci jëfam. kon bu la suñu borom mayee nga am gone am may la ko ci bis bi mu la ko may muy ci màggalu Tuuba ñu màggal ba ca suba sa te lépp bokk ci màggal gi mu jox la doom muy góor mu boole ca nga tudd ko tey tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yow de jàpp naa ne wàcc nga ndax loolu de jàpp naa ne mënta weesu ab cër ndax am doom neex na sunu borom wax ne wala xadd karam naa bani aadama wax ne lu ma sàkk yépp doomu aadama moom ma ci gënal nga woote bis bii nga woote tey waaw bisimilah sëñ Mbacke. bis bii tey Seydina day bis boo xam ne sa baay bu ma sant di cant dëj day sant buy ngénte ak sant la koy tudde sa baay ba jàngal woon alxuraan waaye lu mu mësaan a jëf alxuraan la. sunu borom wax ni ci bànneex ak naqar ak cant rek a ca war wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa basiri sabirin allazina isa asabatum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun wax ni su ma la tegee nattu yow jaam bi muy lu neex ak lu naqari na nga ko sante yàlla te xam ne mbég rek a cay jóge ak yërmande kon sa waajur ba sëñ Béthio loolu la xamoon ba tax bu ma saanam dëj sax day fecc di dukkat ñu naan waaw kii moom ndax wér na dégg gi mu déggal alxuraan te jàng ko te sëriñ bi def ko ci moom moo tax lépp doon ak cant ci moom. kon bu nu nekkee fii tey toog ci këram gi nga xam ne moo tabax kaw ba suuf te dërëmu kenn dugg ci def ko ci lépp ngir bëgg noo teral tey jii
li réew mi àdduna metti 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 lii baasu nit nga xam ne moom la war a dundee ci àddina képp nga xam ne mooy le minimum li nit mënta ñàkk ci àddina sëñ Béthio moom defal nanu ko li tax nit war a mën a jaay ngoram ci leneen ba saalit dab ko ba tax mu def ko sëñ Béthio bàyyil nanu ko fi ba ku ci gore doo ko jaay loolu ñun ñëpp xamanoon nañ ko nag ba nekk ci ba topp ci ginna ba ne ci loola kon sëñ Béthio wax na ko léegi ci waxam ne la bouteille bi def la sañ bay xeen te jàpp naa ne képp ku fi ne sa yaram woowu ci sayir am moom deretam booboo fay daw te sëñ Béthio de ñi ko xam ak ñi ko xamul kenn bañu ko sëñ Béthio ndax koo bëgg a mel ni moom doo ko bañ loolu la tubaab di tuddee am l'ambivalence mooy sentiment de haine et de bonheur mooy koo xam ne day mel ni da nga koo bañ te bañoo bëgg a mel ni moom moo tax nga mel ni lu ko bañ te bañoo kon buñ fi toogee di ko sant toog fii di ko delloo njukkal a toog fii nga xam ne lu waay mën a wax boo delloo tuuti sa ginnaaw xam ne lépp moom muy le fondateur di cant ji ci cant gi ñu ne ba tax na tey kenn ku ci ne ci ñun ñii di doom di mbokk di taalibe ku ci ne gis nga sa bopp ci di sëñ Béthio liggéeyal jaam ñi ci àddina mooy nga nangu ko ak nga ñàkk ko nangu ndax ku ko nanguwul kat mooy la Sëriñ Tuubaa naan aqiiqatul miraayi inda man dara juhóodu xaqin baax damaa xat sangara nee na dëgg-dëgg werante mooy jàkkaarloog làmp bii ne lii ma jàkkaar loolu du làmp nee na loolu mooy dëgg-dëgg werante kon naam Sall bisimilah bisimilah Sall woon a mel noo warta woon a mel ku fexe ba nga mel war nga koo dellu njukkal war nga koo sant ndax sëñ Béthio ñun de nu nu mel moo tax ak dégloo Lamine toogal ak dégloo na ñëpp déglu ngir jëmi sëñ Touba ndax ak cant bég tey bégle la te fii bég ak mbég moo ñu fi ñun mënunoo bañante mënta ne waaye nañu li si yoblaat daan wax naan man wax dëgg du ma jaral takki weer xam nga lu bon li ma mënta li ma nanguwul man mooy jàkkaarloog sama nawle di ko wax loo xam ne wóor na ma ni bu ma nee diis ak yow ci ginnaaw nga wax ma loo xam ne ca moom mën naa taf samay nopp wala ma taf samay bët man rus naa man loolu man mi daal di man rus naa sëñ Sall Ndigal mii ñoo ko gën a yéene ndam ci àddina ndax li mu yor ñoo ko moom sa mbir noo koy yoree di ko yàq sa mbir noo koy yoree di ko football déedéet mënta ne ki ko sos mooy le fondateur moo ko moomoon ñi ko bokk ñoo fi des ñi ko bokk nag mooy bopp bi moom moo jiitu ci bopp bi ñépp nangul ko mu jaral ñu sunu bakkan ñu teg ko ci ndax mbirum sëñ Béthio fi mu jaara ba si fii sunu bakkan lañ ci teg xam nañ ne mbirum Serigne Saliou la kenn mënu ko yàq waaye ñun ñi fi bàyyi ci saayir te yóbbuwuñ ñu ca daara ja te def li mu war a def ci ñun te def nu am fit te def kenn du ñu xeeb ci jëf ñun tey teg nañ sunu bakkan ba mbiram moomu kenn du ñu ci xeeb te mbir moomu sëñ Sall Cuun mii mooy bopp bi nga lànk ak nga nangu nga soxor ak nga ñàkk a soxor moo jiitu ci bopp bi te kenn mënu ca dara waaye li nga xam ne moom la ñu war a def ñun sunu njaboot gii mooy booloo doon benn mooy waxante dëgg mooy bàyyi raayante mooy bàyyi di wax nit ki loo xam ne yow ci sa bopp yow mi koy wax gëmoo ko nañ bàyyi loolu man loolu j'y tiens quoi nañ ko bàyyi non il faut ñu waxtaan parce que booy ànd ak nit te waxoo ko li ne ci yow sunu borom sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa shawirhum fil amri la ko yàlla wax del diisoo ak saxaaba yi del waxtaan ak ñoom bu mësaana wax dara Omar danaan ko ci yow la jóge wala ci yàlla mu ne ci man mu ne ko déet dañ ko waxtaane Ababacar am hubbu saat yi mooy bëggu jëm bëgg joo xam ne daan ko yow loo def neex na ma kii ne ko man yàllaa wax wala waxut nañ lijjanti wax ji nañ xam fu wax ji jóge
nañ ko xool nañ ko càmbar nañ ko tëj ndax ay nit lañu faa ñu waxtaane ko ndax buñ ko waxtaanewul yàqu-yàqu mën na am bu nit waree ginnaaw ñu jiiñ ko dëmm kii kat daa bon kii daa soxor kii daa nangam man de Serigne Touba defal na ma loo xam ni du kër du oto du nangam waaye bëgg gi ci xol rek laa wax man billahi bu soxor nekkee ci man yàlla bu ma fi fanaan waaw man booy soxoree nit loo koy soxoree lan maanaam li fi nekk ci àddina nga xam ne poñet mi la rek nga xam ne tey ci saayir tey ki ñu fi bàyyi lii tey boo demee bàq ya ci 2 mètres carrés 4 mètres carrés 5 nga koy fekk te ma nga àjjana ci saayir rek ki fi bàyyi lii ak leneen te kooku moo jëf fii li waral ñu ne fii tey moo ko jëf la ñuy fekki ëllëg kon nañu sant Serigne Touba te sant Serigne Béthio te xam ne lu fi waay wax bëgg lépp baax rek a tax barke Serigne Touba bëgg lépp baax rek a tax lu fi waay doxee bëgg lépp baax rek a tax ndax loo moom bi lay doo ko yàq loo moom te xam ne sa njariñ la bi lay doo bokk ci ñi koy yàq bisub cant la ak cant nag daa bokk ci waxtaane mooy social mooy comment vivre avec la société sëñ Béthio moo ko xam ba ma jógee ci daara ji ñëw daf ne ma ne ko man de cuun mënatumaa dund lu metti ci àddina ndax xel ko mi ngeen ma jóge ak njaareem gii la ma fa daj man de xam naa ne mënatuma koo daj mooy ne ay mi daal di yow xiifa la jàpp rek xanaa xamoo ci la nga jëm a gën a metti muy àddina gi nga nar a jëflanteel àddina gi nga nar a jàmmaar lool waaye ma doxee ci àddina tuuti ba xuus ba dox tuuti ba gis àddina ci laa xam li ma sëñ Béthio doon wax te man te wóor na ma ni ci tàmbali rek lañ ne kon ñu ngi sant soxna Aïcha ak soxna Mboose di ñaan sëñ Touba mu defal ñu gore ñu ñaan Serigne Touba mu defal ñu sunu ànd bii dara bañ ko yàq ndax ñun de am nañu lépp ñun de am nañu lépp sëñ Béthio mi nu am moo tax ñu am lépp Serigne Saliou mi nu am moo tax ñu am lépp kon sëñ Sall ñu ngi lay siyaare di bég lool ci teewaay bi Seydina am nga ndam ndax sëñ Touba la ko defal moo la defal ndam weesuwul am gone ci màggalu Touba tuddee ko Cheikhul Khadim man de aw ma ko te bu ma sañoon am ko wax dëgg yàlla sak ak ndam wax dëgg yàlla weesuwul loola kon ñu ngi sant bu baax di nuyu seen Dan Mbacké di ko dalal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ku bëri tiital laa taxawal ki la xam ne mooy le président des jeunes chanteurs religieux du peuple ñuy déet mu doyloo mu nekk le président tamit des communicateurs chanteurs du peuple encore ma gis sa single bees bi woy bu bees bi Sénégal yëngu coow li bëri loolu tu waa kër Cheikh Béthio koo dégg daal la yow la yaa yow wala mooy man la yow la waaye nag ñoo ngi siyaare baax di nuyu ñëpp di siyaare suñu sëriñ Seydina Serigne Saliou Thioune mi nga xam ne moo waral lii yëpp moo waral cooli moo waral bruit bi di tudd doom tey di ci sant Serigne Saliou doom ji nag ñu ngi koy wooyee c'est Ahmadou Bamba Thioune Serigne Saliou Seydina Thioune noonu la ko tuddee waaye nag ci single bi ak son bi ma génn ko ci weeru safar gi di ci sant Serigne Touba nag wooye ci Serigne Touba ci màggal gi yoonu géej gi Serigne Touba bi muy julli ci géej gi mook Touba bi mu sànni der bi ba Touba bi tiit loolu laa way ma gis tamit ba single bi génne ba léegi clip bi génn ma gis tamit artiste daanaka artiste bu fay na leen xaw ma lu xew. non. dama comprendre parce que ma gis xale yi di ko snap di ko demee ci yoonu safar bi. waaw ak li nga way lan la ñamal lu ci nga way da nga way dem way tey. dama ne ku julli woon ca géej ga sëñ Bamba lañ koy woowee jaarama moom rek a julli ci géej gi
Ahmadu rankay woowe jaarama ndeysaan ku julli woon ci géej gi sëñ Bamba lañ kay woowe jaarama ay waay moom rek a julli ci géej gi kenn la fi dootul ñaaro jaarama loolu laa way après bu max ko publis ko jolli ko mu neex. inspiration noo defee inspiration bi noo defee inspiration noo ko tëggee yëf yi. waaw yëf yi damaa xam ne Sëñ Tuubaa ñaarul kenn la ta dootul ñaar barke Serigne Saliou moom rek a julli ci géej gi loolu laa way way wi nag way ma ci kenn Sëñ Tuubaa rek laa ko way. est-ce que yaa ngi way Grand Théâtre. bëgg naa ko waaw fan yii sax bëgg naa dem benn cant tournée incha allah bu ñu gàmmoo pare ci kàttu Yàlla suñu fa jógee nag doo ay Sorano xam nga yooyu noonu. Jami Gueye. est-ce que xam nga Jami Gueye chéri Medoune li lay teg yaay waykatam Jami yi lay teg Ndakaar yoo lay teg taay daal xew na taay daal yi xew daal laf cat. kii nag séeri maag moom ñoo bokkoon kon Pikine mu doon na nit ku baax bi am na benn kii am bés dem tombeeg jour couvre-feu man la woo man rek la woo ci jànkat yi. après couvre-feu. ngay raam di ñëw. Medoune mi dina ko kuy mu rëy kuy maa ko fekkee mu ne nag woo ma benn jànkat rëbër rek moo koy jàng ma rek ko jàng. ci couvre-feu bi. ci biir couvre-feu waaye xam nga booba il faut nga am noo toll ci réew mi pour am ay laissez-passer ak yooyu. waaw ñoom nag bi seet ñu may jéem a kar waaye nee naa leen maa seen président neexal leen ma rek jànkat yëpp. non kàlla la. non jeunes yi. non kàlla la. jeune waaw jeunes yi kàlla la. jeunes yi nag mi ngi tàmbalee ci moom lañ nang wàcc suuf. ak dégg daaj. doo feex mbaay ay Fall laa mag ñëpp maa seen président. Mohamed maa leen dàq way maa seen président maa seen njiit loolu laa dogal. Medoune yaakaar naa muy sëñ waaye tey suñu xam dafa xewle Amadou Ba dafa nekk premier ministre léegi Amadou Ba dafa nekk premier ministre Amadou Ba dafa nekk premier ministre Amadou Ba dafa nekk premier ministre. réew mi dafa am jàmm am na jàmm nag am na jàmm ci réew mi waaye am na jàmm ci géwél yi tey ñu taxaw tey xaritu Amadou Ba jëmm ji fonk ko loolu la sopp ko loolu ndax su ne Amadou Ba wax jëmm ji ndax keroog ba Amadou Ba doon génn parcelle pour dem campagne yi moom la àndal ba Amadou Ba doon dugaat parcelle pour gagner ndam moom la àndal ba Amadou Ba doon jëlaat ndam pour wuti ko ba doon premier ministre moom la àndal ñu gis sa taxawaay gis sa coobare ci Amadou Ba gis sa taxawaay ci parti bi surtout dans l'APR Yaakaar. jërëjëf Bour maa ngi lay nuyu baax di la sant di la jaajëfal di nuyu mbokk internet yu MPROD yëpp di nuyu borom kër gi nga xam ne mooy Alaaji Medoune maa ngi lay ñaanal Alaaji Medoune yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokku la ba nga yëg ko waxoon naa ci benn interview nii MPROD ñàkk fee feeñ wóorul ndax mooy site bi nga xamante ni duñu génne lu ñaaw boo waxee wax joo xam ne dafa tegginuwul sax dañ koy dagg génne la gën a baax ndax ñoom macha allah ci loolu lan yar ci loolu lay dox ci loolu la xam kon Medoune maa ngi koy sant bu baax a baax mook soxnaam yal na yàlla guddal seen fan. ngay nag nga tudd jëmm ju baax le ministre Amadou Ba kooku yàlla daf maa booleeg moom ndax buur yàlla mooy boole ay nit bi ma yàlla booleeg moom muy sama baay di sama lépp xooluma ci moom nguur xooluma ci moom ñàkk nguur damaa ànd ak moom rek te yàlla rek tax ndax nit boo xamul noo koy def na mu la def moo tax ndax Amadou Ba li ko yàlla may ak ki mu doon ci réew mi lu mu la may ci dara jaam rek loolu macha allah da nga ko war a sant yàlla. te loolu la def ak man moo loo waral ba tey fu ma tourné ñëpp di ma félicité di ma sargal macha allah ci lombal tànk gu rëy nga xam ne président jox na ko ñu koy sant bu baax a baax moom le président de la république son excellence Macky Sall ñu ngi koy sant di ko jaajëfal di wax sénégalais yëpp na ñëpp jóg taxaw maase jàppale le ministre Amadou Ba ci mission bi ko président Macky Sall dénk incha allah mu am ci réussite totale mu doon yokkute Sénégal gépp buur loolu daal maa ngi koy woote di wax na ñëpp jàpp ci ñu jàppale le ministre Amadou Ba incha allah lii nga xam ne suñu borom jox na ko yàlla may ko ci lu kawe njortam Sénégal gépp gis seen bopp bi jaay Nabil Moustapha alayhi salaam kontaan naa bu baax a baax buur. borom baax la ki nga ñëw kër ngénteem sa xarit. waaw Seydina ma ñëw ci ngénteem nag Seydina danoo bokk lépp ndax Seydina bi Cheikh Béthio ko jur ñu bokk Anta Mali Gànna Paar ma jigéen Biram Farba Samba saa neex saa penn mboo jëreen jonga may kàddu ngéwal loolu maag moom ñoo ko bokk bi ñu ko bokkee pare dafa wëlbatiku doon sama xarit bëggal ma boppam fonkal ma boppam te yàlla rek tax macha allah bu màggal Touba jotee bu ñu demee këram mu defal ñu ay teraanga tey gis nga fii macha allah doom ji mu jël ko tuddee ko Serigne Bamba Khadim Rasoul bu baayam Cheikh Béthio ñëwaatoon du defaraat toogaayam ndax Cheikh Béthio Serigne Saliou Serigne Touba kon moom Seydina Thioune bu amee tout tànk mu wuy si ko mu gën a àdduna mu juddu lan demee màggal
mu jël doom ji tuddee ko ki nga xamante ni mooy Serigne Bamba Xaadim Rasul macha allah ñëpp kontaan nañu ñëpp seen xol seet. ana Alassane Mbaye bu baax bi. Malicoumba Dior dëgg njaate faral lamb bi damel teeñ bi Ceeku Mbaak Malick Koddoog Ndeela ku dul damel teeñ baa ngay faral lamb laaj nga ma ne koo xam ne mooy sama magi bopp Alaaji Alassane Mbaye day sama mag di sama xarit di sama lépp mbaa yëg nga ne oto bi may dawal Alaaji Alassane la. nga ni. oto bi may dawal Médoune oto bi may dawal Alaaji Alassane Mbaye la Malicoumba Dior dëgg njaate sama magi bopp ji moo ma ko jox nga xam deseelutuma dara jox nañ ci mbubb yi ñu sol jox nañ ci oto yi ñuy dawal takkal nañu ci montre yu baax yi dugal nañu ci saal yu baax yi yàlla na yàlla guddal fanam kenn du moom ci réew mi. merci beaucoup. jërëjëf buur. mbokki taalibe yi maa ngi jël kàddu ci ndigalul Serigne Saliou di tàmbalee ci samay kàddu di nuyu mbooloo mi fi teew yépp képp ku fi teew rek maa ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di jiital ci nuyoo bi Serigne Saliou ndigal Thioune mi nga xam ni fii ci jataay bi mooy kilifa ak jataay bi ndax li tax ma wax kilifa ak jataay bi yàlla dafa dogal ci njabootu Cheikh Béthio moo ci mag mooy xalifab Cheikh Béthio te toogee jataay bu rafet toogee toogaay bu rafet ànd ko ay rakkam yépp ak i bokkam sëñ Sall maa ngi lay nuyu di la jiital ci nuyoo bi di nuyu suñu wayjur yu tedd yi nga xam ne ñoo fi toog ak dégloo ngeen may ñu tuuti rek di nuyu suñu wayjur yi fi teew di Baye Mouride Thioune ku ko xamul rakki Cheikh Béthio la mooy sama caatu maam mook Cheikh Béthio ñoo bokk lépp moom lañu fi dese ci wayjur ci Baye di nuyu soxna Mboose mee toog nga xam ni ñun ñii ñëpp moom moo nu yar moo nu jur moo nu yar ànd ak sëñ Béthio ba tey mi ngi ànd ak moom ba ñuy gis sëñ Béthio ba nañ ko noppee gis ba tey jii mi ngi ànd ak sëñ Béthio ndax wanul gannaaw njabootam gii mu fi bàyyi soxna Aïcha mii nga xam ni ñoom ñaar ñun moom la ñu xam ci kër sëñ Béthio booba lu tuuti lañu soxna Aïcha maa ngi lay siyaare bu baax kan tey bëgg lool ci nii ma leen gisee ngeen toog nii ngeen yeesee sama xol dafa sedd yu ma leen séenee ndax taxawaay bii rek ngeen mës a am ku fàttaliku jataayub sëñ Béthio ci xew-xew yu mel nii bu mësaa am nii rek ngeen daan toogee ci suñu wet sëñ Sall jërëjëf sa taxawaay rafet na sëñ Sall ak a tedd sa taxawaay rafet na de barke Serigne Touba barke Serigne Touba lay ma la ko wax nii nga àndeek nun say rakk ak say bokk ak képp ku di taalibe nii rek nga war a àndeek ñoom lay ma la ko wax def nga lu rafet tey lu xew nii rek nga cay doxee tey jóg ànd ko ak nun taxawaay bu rafet amul sag pay dañ lay ñaanal yàlla nag min tuut yàlla mi nga xam ni moo dogal lii ci yow yàlla na nu la yàlla dëgëral yàlla yàggal la fi te wéral la ba liggéey bii nga jiite ndax kat dangaa jiite liggéey bi ñu ànd ko yow topp sa ginnaaw liggéey bi nga jiite yàlla na nga ko àggale fa sa yéene yegg yàlla nag sax weesu sa njort fa nga ko bëgg a yóbbu yàlla na fa àgg ba weesu ci barkib Serigne Touba sëñ Sall Seydina faaw ma yëkkati ay kàddu ci yow ndax bés bi kat yow yaa ko xewle yow yaa am tudd ñu ñëw ànde ko ak yow sa jikko nag la ndax kat boo nee diw kat xaw ma nu ma koy def nam la defa tax te billaay boo melu woon nii mu jaaxal moom say mag nii nga def boo ni deful woon di nga nu jaaxal butéel bu ne la muy def rek la saañ bay xeeñ gis nga ndox lakke du woon jikkoom déedéet dañ ko wàll jikko yow sa jikko ji sëñ Béthio rekk walaay sëñ Béthio ku mu jur gaynde nga
sëñ Béthio ku mu jur melokaan wi rek nga mën a mel. noo ngi lay ñaanal yàlla yàgg sa soxna si ak xale bii ñu fi tudd tey di Cheikh Ahmadou Bamba yàlla na nu dund ba di ko uufal doomam di ko tuddal te kenn bañ a manqué ñun ñëpp ñu fekke ko yàlla mën na ko yàlla def. bëgg naa ci yow lool maa ngi nuyu mbooleem kii di sa mag ji sa Seydina sa Midaadi sëñ Saliou Midaadi moom it taxawaay bu rafet rek barki dem rek la jóge sama kër dañuy waxtaan ba xaaju guddi ba mujj maa ko ne waaye dama noppalu ji nag waaw xaadim mboose sëñ xaadim di magam ginnaaw soxna Fatim soxna yi toog fii yëpp maam Bousso Aïcha mbokk yi ñëpp a ngi fi Seydina yow kat war ngaa sant kat ndax lu mel nii yombul de waxtu yi muy taw bu mel nii ñëpp bàyyi seen yi te ñëw wuy si la xaw ma loo defoon de waaye na nga ko yokk de loo defoon na nga ko yokk taalibe yi sëñ Béthio rek la ñu bëgg doxin wi nga dox ba tax ñëpp xuus ci taw bi ñëw fekke si sa tudd mii loo defoon na nga ko yokk moo ngi lay sant te di la ñaanal yàlla di jégalu ci kàddu yu guddi ndax waxtaan bi xat na maa ngi nuyu ñëpp bu ma juumee ci wax ji na ngeen ma ko jéggal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. leen di sant ci seen teewaay xam na ni taw bii ku mën a xuus ñëw fii séq nga koog moom Seydina de maanaam man ma wax ci moom dana jafe ndax damay wax toujours ni Seydina dama ko bëgg-bëgg goo xam ne mënumaa xam lu mu doon te loolu yàllaa ko dogal ndax nit yàlla dina boole ay nit te du xam lu tax mu boole leen ñuy sant di leen jox kàddu yi cant yi bu wér sëñ Cheikh di leen ko seedeel sëñ Cheikhouna di nuyu sëñ Sall yow mi nga xam ni kuy dugg ci kër sëñ Béthio ci yow lay jaar ñun de xañ na li ma mi daal di wax barki démb Touba nee na ma dem nga ba àgg ci bu ñu nee fàllu ko mu sëñ Saliou waaye man li ma am ci sëriñ Saliou sëñ Béthio laa koy sante ndax man sëñ Béthio ma jëlee fii ma jóg mat mooy sama nijaay jël yóbbu ci sëriñ Saliou ma jébbal ko sama bopp àdduna ak alaaxira kon loolu sëñ Béthio laa koy sante te yaa fi nekkal sëñ Béthio cant gu ñuy yëkkati yow lañ koy jox Seydina nee na mi ngi sant ay xaritam di sant ay am di jàmmam sëñ Sall di ci sant di ci jiital professeur nee na professeur muy guddi di bëccëg di ngoon di lépp lu mu nekk ànd na koog moom mi ngi koy cant gu am ab tàmbali waaye amul yamukaay te loolu dañ la koy seedeel bu jógee ci loolu mi ngi sant Junior Cissé Lo nee na bi tudd mi jotee léegi ba mu yëg ne avant tudd mi màggal la yëkkati addiyaam jox ko ni ko sama xarit nga bi tudd mi amee ba mu ni ko sama soxna am na doom dafa ñëw ci biirum néeg ñoom ñaar ñu séq li ñuy séq kenn fekkewul ñuy seede it dañ lay seedeel sëñ Sall Seydina ni mu mel ak nit ñi dañ koy sante soxna Aysa mii soxna Mboose ñu ngi lay seedeel ni soxna Aysa mii ñun ñii di xaritu ay Seydina yëpp kenn xamul benn bis boo fi ñëw fekk fi waxtu reer jot réeroo waxtu añ jot añoo saa yi su ne danaan Seydina sa xarit ndax ñi ngi ñëw wala ñëwuñu te soxna Mboose buñ dikkee añ bi ñuy añ mënuñu koo gis fenn foo xam da nga dem doo ko fekk ñu la koy seedeel yow yaay joo nga xam ni nga bootee Seydina noonu nga bootee ay xaritam te loolu mënoon na la cee bañ a fekk ndax ñun ñëpp Seydina tax nga xam ñu ñoom ñëpp ñi ngi yëkkati ak kàddu di ko teg ci loxol soxna Mboose ñu sant ñu soxna Aïcha nit ku baax nga Seydina bu amee xaritam sax boo ko gëjee gis di nga yëkkati sa téléphone ni ko dama laa gëj a gis fan nga nekkoon waaye duñ sant képp te jaaruñu sëñ mi daal di ñii ndax moom kër gi luñ fiy sant ak di ko yëkkati ci loxoom lañ koy teg ndax moom moo jiitu lu xew ci kawam la jëm sëñ mi daal di ñu ngi lay sant kaddu yi ngi fi yëkkati rafet na trop te ñu ngi lay sant di la gërëm yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay yàggal seen wér Seydina nag moom damay wax dara ci moom Seydina Thioune nit la koo xam ne ku ko xamul xamoo ko maslaam gii ngeen gis sëriñ siy toog fii ku ci ne bëgg nga ko waaye mënoo ko am moo ko séq ak ñoom Seydina doo xam ci moom ak meram dama koy wax ni ko niveau bi nga toll ku fa yàlla yóbbu nekkatoo fa niveau bi fenn laa koy gis mooy sëñ Modou Kara nee na nit da ngay toll ci niveau boo xam ne danañ la saaga sax nga def ko mbégte ñu wax la lu neex nga def ko ni mbégte la ba tey foofu la Seydina toll
ni nga koy gisee nii munoo xam ak meram day nit koo xam ni man dama xam Seydina ci màggal gi laa gën a jàpp at Seydina ndax màggal gi dama gis jëf yu mu def jëmale ci man te sama jëmm ji tax man li may wax mu neex mu tàng mu nawet mu noor man yow laa bëgg te teguma ci benn condition Serigne Touba ko dogal ma def ko loolu nag du ma ko nëbbu kuy soj Serigne Touba ko def te def naa ko yàlla na la fi yàlla saxal ba liggéeyul Serigne Béthio bii dara bu mu sooxee ci seen loxo yàlla saxal leen jërëjëf Thioune